jërëjëfati Serigne Béthio. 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 Soxna Aida Saliou jëmmi Serigne Béthio taalibeem bi yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Soxna Aida Saliou lool. barkeb Serigne Béthio yàlla na ko ànd ak ñaari buntam yu tedd yi Soxna Béthio Saliou Thioune ak Soxna Aida Saliou Thioune ci barkeb Serigne Béthio. mbokk taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare te di leen ndokkale te ndokkale sunu bopp kenn ku ci nekk ci turam ak santam ci sunu weer wu tedd wi nu dugg moo tax ñun ñëpp nekk ci mbir mi nu nekk te nekk ci moo jaadu ndax Sëriñ Tuubaa dani bushra lana qad ata nal juudu wal karamu lamastahallat halayna lasxurul xorum. bushra mbégte mu fees dellu xol yi di rogalaat ci jëmm yi lanaa ñeel nanu mu mel ne dañ ne ko waaw lu xew ba tax ñun ñëpp war a bég war a fees dell ak mbég mu ne li xew mooy xat ata naa aljuudu yàlla jëm boppam tabam gi jublu nanu xam nga tabu gi yàlla kum jublu sa affaire baax na ndax milliardaire bu tawee rek bu la jubloo sa affaire day daal di bëgg a baax ndax soo mënta milliardaire ni moom it ak jubloo mën a laa jural millionnaire rawatina nag yàlla mi sàkk loola sàkk yooya Sëriñ Tuubaa ne nag yàlla moomu daram dul jeex moo nu jublu te jubloonu tabam bi xam nga loo làmb rek dugg na ndax loo waay am ci tabuk yàlla gi nga ko am yàllaahu yaa qaadiru yaa muqtadiru yaa man ilayya juuduhu yabtadiru nga ne ko ah loolu de Mbàkke jar na dëkk mu ne du loolu rek de wal karamu mbég jot na ndax yàlla yemul ci jubloonu tabeem gi waaye ak taraangaam yi te yàlla moom comme nar a teral xam nga ne yow nar ngaa tedd waaye comme nar a bégalit dootu jug ci mbég ñu ne ko nag lu waral yàlla xëy rek jël nu te jëleenu tabam gi ak taraangaam yi li gaa yi naan sa waay jël nga ma fan yi Sëñ Tuubaa nee na suñu borom daa jékki-jékki rek jëlandoonu te jëlandoonu wetu tabam ak i taraangaam ñu ne ko lu waral loolu mu ne lam mastahalat alayna lasharul hurum ndax weer yu tedd yi daa fenk ci nun ndekete fenktel weer wa dana làmboo lëf lool fenktal weer wa rek dana daal di jur yàlla dajalewaat bagage yi taraanga ki tab jëmati ci jaam ñi ngir lan daa am lu xew ca weer wa yàlla du xaar dat bi yegg si de weer wee fenk loola ñuy waajal rek mu tàmbali di sutti loola nu dalkat noonu looloo tax mbig mii xew moo tax nu barkeelu baytu Sëriñ Tuubaa woowi ci ndokkeel ki suñ bopp ndax wóor nañu ne weer yi tedd yi yàlla yi séenu ci loolu ba tax muy defal lu mel noonu weer suti ci lii di avril ndax li ci xew te li ci xew lépp di mbirum yàlla te loolee borom xam-xam bu mag bii di université Boubacar Konaté leeral nañu ko waxtaan naag nun waxtaan woo xam ni leeraay bi kaar ak xam-xam bi ak taalibe gi ak mat gi daa jur amatumay kàddu bu du woon ak ndigal duma sax nuyoo loolu nag moo tax waxtaanam wi buñ ko déggee te jariñoo ko message la bu ñëpp yi daal di mën a jot ci liñ bëgg a wane muy bisub 17 avril bii moo tax kàddu mi laay doyloo dama koy sof rek ngir wane ki sama mbég premièrement mooy lim nu wax dina ko jàngal soo boolee lépp synthèse ko daf noo andil li tax nu daje fi te mooy waajtaayu lan 17 avril 17 avril nag ab date la ndax 17 numéro la waaye avril aw weer la boo ko boolee benn date la lay jox
waaye boo gisee date bi soo ko xasee wax doo fa nekk di détaillé da nga naan kat dañuy waajal 17 avril àddina digg la lu tax mooy date bi daa am lu muy communiquer automatiquement ci ki ko dégg lim lay communiquer nag mooy date yàlla da cee xewal mbir yoo xam ni mbir ya day tax day marqué date bi ba tax suñu borom sax bu bëggatee fàttali mbir ma du tudd mbir ya date bi rek lay wax bu waxee date bi automatiquement ñi muy waxal jàngaale mbir ya ci biir date bi loolu dafa ñëw ci alxuraan lu bari suñu borom sax nee na loolu xewaloon naa ko avant l'islam waaye xewal naa ko ci biir l'islam te day continuer xew après l'islam moo waral lii pour wax la date bi rek 17 avril l'islam danoo jàngal xaamul fiili xaamul fiili li mu firi atum ñey ya benn date la waaye ba fi mu toll nii ku jàngal xuraan boo ne ko xaamul fiili jërut détail xaamul fiili ca sensé am na lu mu ko jàngal atum ñey ya mooy lan suñ borom sax loolu da koo marqué dafa bokk ci date yi marqué nit ñi ba tax da ko wutal saaru boppam spécial boo xam ni xew-xew yi at mi indi moom lay wax ci saar wi waaye date bi bu ko dee wax du waxaale at ya nangam xew dana xaamul fiili rek mooy lan kaaba gi lu fi yàgg la ndax malaaka yi ñoo ko njëkk tabax borom xam-xam yi sax wuute nañ ci loolu dañoo njëkk a wax ne premier tabaxu kaaba gi kun fa yakun la mooy yàlla dañu kun fa yakun tabax bi am deuxième bi mu yeesal loo ko malaaka yi am ñu ne déedéet tàmbalik tabax bi mooy malaaka yi nga xam ni après malaaka yi ki ko njëkk a yeesal ci nit ñi mooy maam Adama après maam Adama yonent yàlla si sa doomam kon kaaba gi yàgg na fi ba ni maam Ibrahima yi ñëwee ak Ismaahila suñu borom ne leen yeesalaa leen yëkkati gi ndax ñoom tabaxuñ ko ñoom la waraloon yàlla yeesal loo leen ko mooy tuufaanu nuuhin mooy ndox ma balloon ndoxum kaw ak suuf alxuraan nettali ko rabbi laa tasar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran innaka in tasarhum yuddillu ibaadaka wala yalidu illa fajiran kafaaran nga xam ne lu nekkoon ci kaw suuf te duggul ci gaal gi rek yàlla da koo maasale jamono joojee nag miiru kaaba gi daa àndaaleeg ndox mi waaye keno ya dafaa des yàlla xëy na maam Ibrahima àndal ak Ismaahila sa doom bu ngeen yeggee keno ya fee la tàmbalee ak fee loolu mooy plan bi ngeen yëkkatiwaat kaaba gi moo tax alquran ne wa is yarfa'u ibrahimul qawaahida min al bayt wa ismaahil rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim kon kaaba gi yàgg na fi lu ma la bëgg a wax rek mooy yàggaayu kaaba gi loola xam nga yonent Yàlla Muhammad ñëwagut daa am nag benn waay bu beew maa ngi ci xaamul fiili pour date yooyu ma lay wax bu tudd Abrahama muy buur bu bari woon doole daa di defar nag kaabaam ne damaa bëgg nu ci agsi ndax man kat damay yàlla man lu tax ñu fi bàyyi sama kaaba gi ak yàlla ji ma doon di wuyul jeneen yàlla di ko kaabal daan ne sax li ciy solution mooy damay dem toj seen kaaba ga desee kaaba ku gisatul loo aji doo aji xam nga yooyu mooy détails yi xaamul fii li xam nga waxugu la loolu Abrahama daal di waajal nangami junni ñay mooy ñay yékki ak i soldaaram ngir fas yéenee dem mabbu ji kaaba ga bi mu demee nag bay jub biir Màkka di dugg Abdul Muttalib mii di maami Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nga xam ne moo jur way juróom bu góor Abdullahi ñoom nekkoon nañ ci diine maam Ibrahima bi nga xamee ne yëgal nañ ko ni ko mi ngi ñëw def ni loola amul nu ci kàddu ndax kaaba gi daa am boroom te wa huwa yahmihi boroom a koy aar ndax boroom néeg bi la ñuy wax li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata sitaa'i wa sayfi falya'budu rabba haazal bayt allazii at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin rabba haazal bayt mooy borom néeg bi mooy yàlla mun leen moo koy aar moo tax bi Abrahama dugg si rek war a attaqué si néeg bi suñ borom ci la yabal ay picc yooyu doon limu boo xam ni toll na ni ñeyi Abrahama mi ak ci soldaaram lim bu ni toll picc mu ne mu jox la wenn doj wu jóge sawara su tudd si jiil ne la yow daal lii sa mission mooy yow kenn ko ne diw mee moom ngay ciblé ko ne xaañ kenn ñëpp faatu loolu mooy sootu fiil suñu borom tudde ko saaro ñey wi alam tara kayfa
faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fii tadliil wa arsala alayhim tayran ababil tayran mooy picc yi ababil tarmihim bi hijaaratin min sijjiil ñoo xam ne ca kam bi sawara yee leen jële seen dojee fa jaxalahum kahassin maakul yàlla dafa bëggoon wan Abrahama ne ko rëyoo ku tuuti nga moo tax yëbaluti malaaka ay picc la yowal fii ne li mu ko reyee njëkk a soof sax mooy ku yëgee boppam noonu ba jëli ñay xeebi fas au lieu que nga yebali malaaka nga yebali picc yi xam nga dama lay wax suñu borom comme man affaire la ci kuy rëy noonu lu mel noonu la lay def yaa ngi dégg fi ne moom li ko soof ci deyam gi bari na waaye picc yi ko rey ci la ci yi ko gën a soof la bokk yaa ngi dégg léegi nag ñu naan xaamul fiili ko mooy atum ñay ya kon dat bi daa am lu muy wax noonu nag avant l'islam la waaye ci biir l'islam it amaat ay dat comme bu ne 17 avril daa am lu muy wax moo tax 17 avril gi lu mu jolli doyut ci biir l'islam suñu borom andiwaat nga dégg ñu ne xaamal Udaybiya loolu ñun ñëpp mokk nañ ko xam nga xaamal Udaybiya dat la mooy atum Udaybiya mooy atum xursa ndax Udaybiya alxadibatu mooy firi aw xur wu mat xur buñ ko tasxiiree mooy alxudaybiyatu mooy xur wu tuut wu rëyut atum xur wa dafa xew mooy jaayante ga inna lasina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaaha yadullaahi fawqa aydihim mooy lu rëy lu juróon ngërëmul yàlla laqad radiyallaahu anil mu'miniina iz yubaayi'uunaka tahta sajara moo tax dat bi day wax loola ci biir lislaam da ngay dégg xaamul fathi atum dugg ga Makka ndax booba yàgg nañ Madinatu Munawwara yi namm Makka ban fa bëggee njëkk a dugg ci amul Udaybiya boobu duggunu waaye bi ñu dellu soir Makka di jotaat ci Kaaba gi di def seen umra gu rëy ga alxuraan di ko nettali nga xam ne yooyu sahaaba yeeg yonente bi mosunoo mbég mu ëpp mooma ba sun borom da ko wutal saaru boppam muy suuratul Fath moom la ñuy jàng ci inna fatahna laka fathan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhar nga xam ne saaru Isaa jaa nasrullahi loolu la doon annoncé na at mooma ban duggut yàlla dane ko bul mer Isaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadkhuluuna fi diinillahi afwaajan fasabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaban su ndimbalu yàlla yegsee bu boobaa fathu day daal di am ngeen am ndam nga xam ne ndamul lislaam lañ tudde at ma kon dat booba day am lu muy wax noonu la ko lislaam di amee nag di ko am kon jëmmi dat day wax bu nee 17 avril nag fa saase daa am lu muy communiqué lu rëy mooy dajab Serigne Saliou ak Serigne Béthio mu jàngal na ko ndax daje boobu la ca xew mission boobu dafa bokk ci mission bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam te mooy mission bi yërmande yàlla bi mu yor wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin société boobu nag nga xam ni mooy société yàlla bi mu wàcce ci kaw suuf te yërmandeem lal ko société bi bu dee am tur wi yërmande la waaye la ñuy liggéey ca biir société bi ñaari point la wax na ko mooy defal nit ak defar ko ci yërmande yàlla defal ko ci xéewali yàlla yi ba yëg ni yàllaay borom njariñ waaye defal ko ci xéewali yàlla yi ba mën a jag ci addinaam ak alaaxiraam ak diggam ak yàlla mooy defar nit ak defal ko mboolem ku ci daan liggéeyee ku ne it dañ laa jox ordre mooy yonente yi li tàmbale ci maam Adama ba ci yonente yàlla Isaa yonente yàlla Muhammad moo ko tëj moo tax alxuraan boole leen ne yuxrijuhum mina sulumaati ila nuuri bi isnihi ak kitaabun ansalnaahu ilayka li tuxrija annaasa mina zulumaati ila nuuri bi isni rabbihimoo jëmmi nag mission luy sax la mission nit da koy yor waaye du dépendre ci forme yi dana dem ba jóge fi waaye mission bi day am yeneen forme yu ko continuer ndax mission daa bokkul ak jëmmi nit ci misaal boo di woon président titre bi ki ko doon la ñu wooyee président waaye su fi jugee keneen day ñëw yoraat titre bi kon waa jaa fa jug waaye président moom jugu fi palais bi it du fa jug mission bi muy doxalee président gi yooyee it dafay des ba saa su nekk ki doon président moom lay doxal ndax loola mission la bu ko defee rek ki doon président bi mooy yor ordre de mission bi moo yoraale jumtukaay yi moo tax yonent bi mooy borom mission bi moo yor ordre bi muy ndigal li moo yor jumtukaay yi muy alxuraan ak l'islam mooy defaree mooy defale dama laa bëgg a xam ne 17 avril mii day mission ci biir mission bi yonent bi
damaa jëlale bu leen jàpp ne mbir ñun cantaako nii rek la déedéet lii ku ko xamoon doon nangu kenn man la ci biir mission boobu nag saa su nekk personne yi yor mission bi ci support cosmique bi ñuy feeñal muy forme physique moom du réalité ci ñoom ndax ñoom seen réalité moo tax ñu mën leen a dugal ci biir mission bi ndax mission boobu yëfi yàlla la ku mbirum yàlla nekkul ci yow doo dugg bokkut ak société yii nga xam ne dañ lay laaj ana sa CV loo jàng déedéet booba ñu ngi koy décréter ci aras ku yàlla waajalut ngir nga bokk ci ñi muy def tënasulaatam bi boobu mission doo ci am ordre yow boobu bokkul moo tax boobu dogal yu noppi la inna allaha baaliqun amrahu xad jaxal laa li kulli seen xadira lii mu def Soxna Ayda naka jekk defoon na ko da koo feeñal ci 2019 ñu doog koo gis mooy mustali ni sëñ Béthio ni ko sëñ Saliou waajale woon bu yàgg bim naree ñu daje ci àddina mu jaar ci moom def lii booba jiitu na 17 avril waaye nag loo gis day am sabab moo tax borom mission bi yonent bi saa su nekk buy waaj a làq formoom day joxañ ki nga xam ne moo nar a doonaat chef de mission moo tax yonent bi joxañ sëñ Tuubaa joxe date bi ne Tuubaa liman balaxa mi atta rabiha ba'dal alfi moo tax moom bi mu dikkee mboolem lu ñu war a remplir luy wane ni moom moo toog jotaab rek def na ko mooy wane na ne ordre bi maa ko yor muy ndigal li moo indi amarani rabbi bi an usarriha bi an ne himman wa mafsahun wa malasun fa man araadal xayra fii kii tey daal fal yalus bii wane na ni moom mooy yërmande ndax jamono ji nag ki yor loolu mooy symboliser yërmande yàlla wane na ni moom ci la yàlla jariña jàmmam ni moo tax ngeen jàng léegi lii aw si li la si uridu wan fahi bi yàlla wara yaa muxniyan han mit fahi man kat bi may ñëw li ma doon lépp dama ko ëndaale loolu mooy lii aw si li la si uridu ñëwuma fi di am lu may bëgg Sëñ Tuubaa dikku fi di sàkkulum amagul ak mat la fi indi sëñ bi dikku fi am lu manqué ne bëgg koo complété du ci kenn nag ak ku mën a àndal ñëw fi ngir dimbaliku daa ñëw ngir dimbilee ñëwul ngir jariñu daa ñëw ngir jariñe loolu mooy lii aw si la si uridu léegi kon lu la tax a ñëw comme yow bi ngay ñëw yow da ngaa complet moom da ngaa dikkee ak mat mu ne wan fa biya alwara yàlla daa bëgg mu jariñ mbindeefam yi ci man wan fax jariñal alwara mboole mbindeef yëpp bu kenn des waaye foo leen di jariña mu ne ko biya ki nga xam ne moom rek mënees naa jariñ mbindeef yëpp ci moom wuute wut ak ki yor njariñ te njariñ kenn la kon kooku day symboliser ne mooy njariñ moom nasran hasiisan sax yasmadul kibaara maha siqaari ruddu lahum man baara njariñ li du bàyyi ndaw du bàyyi mag du bàyyi gox du bàyyi dëkk ñëpp lay def Sëriñ Tuubaa ngoog gis nga kon mi ngi remplir feuille bi pour wan la ne la ba fi mu toll nii mission bi day continuer te saa su nekk day ëpp doole mu daal di wëlbati ko waa di waxaat ni jumtukaay yi it maa ko moom moo tax mu sañ a wax ni alxuraan man lañ ko may malakan alxuraan tam lii kan ya doom ndax loolu daa bokk jumtukaay yu yonent bi l'islam it maa ko moom nasaali l'islam inda xurbati la dal jasairi muniiru turbati te sax jëmmi l'islam muy alxuraan di addis yi ak mboolem lu ca wànqaasu mooy mboolem téere boo xam ne cosaanam mooy alxuraan ak sunna te loolu mooy téere bu mën a bind ci l'islam te yàlla accordé boobu téere ak ngir mu ko mën a def bu téere boobu wéree rek cosaan li mooy alxuraan ak sunna mu ne loolee lépp it man ahmadul xadim maay borom moom ngeen jàng léegi ne raafihu bir fahil kitaaba wal furo mahal ahadisi sihaahi saa buro raafihu aji yëkkatiku jii di yàlla ñu ne amuni bii ci man mii irfahi lay yëkkatee alkitaaba téere bi alxuraan daal fu ko waay di gisee ahmadoo ko fay teg ba nga mën koo séen waaye yemu ci waaye wal furo mooy wànqaas yi ak lépp lu wànqaasoo ci alxuraan mahal ahadis ak addis yi te addis yu wér yi nag laa wax mooy addis yi nga xam ne yonent bi ko wax te amul sikki sàkk addis bu wér ak alxuraan ji lépp lu cay njariñ ak lu ca wànqaasoo ci ahmadu lañ ciy jariñoo saa bureau moo tax moom mooy borom raw gi jiitu na ñëpp affaire bi daal di leer moo tax bu ñu waxee Israfil Serigne Saliou ngay tudd Serigne Béthio Serigne Saliou moomu nag moom it li dal Serigne Touba ci yonent bi moo ko dal ci diggam ak Serigne Touba ndax yonent bi nu présenté Serigne Touba
ba bi mu dikkee it li nu ko yonent bi présenté woon mu dikk moom remplir loolu ku am tawfiq xam ne waa jàngi ku ko xamut it mooy waaj noonu la def ak Sëñ Saaliwu mi kat wahab liyal hilma sahiha wal xamal as-saaliha allasi yukammilul amal lii aw sidin déedéet daa ngi dégg li kammilul amal aw salati dunya liyal masaliha wa bil masalihi uhiinu saaliha wal tatxali dunya liyal masaliha faidatan habdan xadiman saaliha lin qaadatil ujuru wal masalihu bi tayyi wal jasbi wa inni saalihu waxe na ko nu ne wane ni moom waaye moom mooy mottali liggéey bi kon liggéey bi du taxaw moo tax bi Serigne Sall ñëwee mission bu rëy bi dañu dama fas yéenee yeesal yoonu murit te yoonu murit mooy lan mooy yoon wi nga xam ni Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ci société bi ba dëppale waat ko ak jamono ba mu gën a gaaw suñ digg ak yàlla gën a neex la tudd ak murit mu ne foofa laay tàmbalee man nañ ma ko jox ma yeesal ko daal di laaj ndaw ñi nag na jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ca mag ña doon te yëlluwu ma ko ma wàccee loolu ndekete loolu mu sumb loolu yi nag mooy créer 17 avril ndax ndaw ñi seetlu woo diggante Serigne Touba ak mag ña rek nga daan dégg ba fi mu toll nii sax kuy nettali taare ba faaw da nga naan seen beeg mag ña waaye xam nga seen beeg ndaw ñi doo ko dégg ah ndaw ñi dañoo bokku ci fi yàlla yi bu 17 avril amutoon fu ñuy jëm kon ndaw ñi duñ seddu di Sëñ Saaliw xam ni pexe daa war a am mu créer pexe xanaa xam nga 17 avril solution la waaw problème boo ko bëggee régler da nga koy wutal solution bu toll ni problème bi solution bu ko problème ëppee du régler déedéet ma yor problème million wax la ko nga may jox 2000 dëgg la solution nga ma jox waaye daa régler wut sama problème ndax solution 2000 lay régler ok problème mu 2000 lay régler ko waaw looloo tax boo gisee 17 avril xew moom solution la ci mission bi nga xam ni fi la Serigne Saliou duggee ci biir yëf yi ndax moom dafa ciblé ndaw ñi ndax ko defar ndaw ñi defar àddina ah waaw parce que boo fekk na yàqu gi am yëpp ci ndaw ñi la jëm xanaa xamoo seytaane teel naa muus waaw dafa teel a wax yàlla ne ko man fi may ko yi fi xam naa ko mag ñi laa dul lijjanti ndax mag ko dem mu dem ku demul mu dem mag ñi man ndaw ñi rek ndax bu ma amee résultat ci ndaw ñi rek gagné loolu la seytaane defoon di Serigne Saliou woo ko échec loo moo tax nga jàng ci xasida ga saqa xalaa iblisa kaw nii ha isa tilkal ujoora baxda kaw nii faa isa bi ma indee Serigne Saliou rek la seytaane sooy saqa jooy na saqa sooy na saqa am na mettit saqa baat la boo xam ni ku ne yogg ne tot jeexal ay solution ba xamutu nu muy def kooku la ñuy wooyee saqa anta sa'iqun foo ko déggee loolu ko arab di wax waaw ku loolu lépp dal sin bi na seytaane saqa xalaa iblisa iblis la dal waaw lu tax mu dal ko mu ne kaw nii ha isa tilkal ujóori leen xaaratil ujóoru tilkal ujóoru ba ujóor yi ñëwee rek ci man ma nar a soppi ko Saliou la iblis def nii loolu moo créé nag datu 17 avril mu dajeek moom moo tax ñu naan rencontre la daje la waaye rendez-vous la li lay xamal ni rek rendez-vous la sax mooy bu fekkoon ab daje la rek hasard la daje nañ ci tool bi yéeg na ci voiture gone ga topp na voiture ba bàyyi fa tool ba yaa ngi dégg événement ba jeex na léeboon lëppoon tàbbi na géej loolu lay doon waaye déedéet li lay xamal ni mbir mi du daje waaye rendez-vous la mooy lu ci indi bu ngoonee seen kër Baye Isma Diouf nan fa daje daal di jàll tasetam ngoon jotit mu jiitu ko fa dati ko xaar laataa muy ñëw rayal na ko cere yi wata boor la ko toggal mooy rayal ko gàtt waajal ko cere tey ataaya di ko xaar ba nu ñëwee muy xel li di xàll ci ngay xam ne waajal na ko de kii la nu waajal di xàll kon mbir mi dootul ab daje rek rendez-vous la waaw ngir liñ bëgg a créer la moo tax ci biir yëf yi wax 17 avril nee naa la bu ko àddina xamoon duñu ko bàyyee bis bii moo sowee àddina ci suñ génération bii barke Serigne Touba 21e siècle bii ku mus yàlla ba jariñu ci
boo ko yëgee boo ko yëgul Serigne Saliou waaye ci kii la ko defee man mi maa la ko wax bis bi kat ñëpp moo tax muy bis boo xam ne lu ñu ko riiral du day ngir njëriñu addina la Serigne Béthio xam nga addina dama laa bëgg a wax benn rek laa lay jox misaal pour nga xam ne Serigne Béthio mooy solution addina gaaw fii nu toll li ñu tuddee Serigne buñ dee 100% 99 yi xam nga luñ man information la ñuy joxe xam nga luñ tëddee informé ak formé dalul benn information taxut a baax formation ci la ñuy jëlee baax xam nga luy informé Serigne ni ñuy def sa waay lii la yàlla daganal lii la tere lii ku ko def nangam te kat léegi Sénégal li tax ngeen ne xamuñu Serigne ki gën a def loolu la ñu gën a jàpp ne mooy Serigne kii mooy Serigne ki naan la ku def lii dem sawara lii yàlla bëgg ko nan góorgóorlu dama ni bàmmeel ku fa dem yow dong nga fay nekk kenn mënut yóbbu kenn àjjana kooku information lay joxe ñu ne were Serigne a ngi nii kooku da lay yokki problème xam nga lu tax da ngay seetaan télé bi dégg mu ne la nangam ku ko def dem sawara wax ci fukk te yim wax fukk bu ne def nga ci téeméer da nga naan say man naa continuer rek waaw xamatuma fu ma jëm parce que kooku information la yor Serigne Béthio bi mu xamee ne méthode boobu doxul ndax kat kaay ma wax la waaraate dafay yàgg de jàngalekat yaa ngi wax li yàlla wax te xëy wut nag sawara lañ ca wax dëgg la lañ wax bàmmeel dëgg la ndaw ñi nag daanañ diglu discours yooyu waaye discours yooyu da leen di yokki problème ndax dañuy yëg ni yu bon yi mu wax yëpp mi ngi ci man te mënoo fexe ba mu dañ da bëgg a baax a gën a métti ci àddina te mënoo baax Serigne Béthio xam ne booba méthode du baax di sa rafet xew mu jëlee fi informé indi formé mooy kenn ko ne ci nun dalaa fekk ci sa bopp yi ne ci yow te bëggoo ko te boo sañoon mu dañ te mënoo koo dindi nday mënu ko bàyyi mënu ko ñëpp bay defe ne ku baax nga te boo wéetee xam ne yaa gën a yées ñëpp ku ne mu rucc ko te yëgoo ko ba fi mu toll nii koo yëkkati bëggul ko wet wala ma la bëgg a wax kooku kii amul morom addina mësu fee wàcc laa la wax ku mel ni jëmmi Serigne Béthio ji te amut dëgg la waxuma la sax li nu universel doon jàng ci mën a defaram ak mën a jëriñam waaye dama ne loolu li muy garaaw defarinam ak jëriñinam moo gën a garaaw wax nga dëgg ba mi fiy jóge téeméeri junni saxaaba ak ñaar fukki junni ak ñeent la fi bàyyi maanaam 124 000 saxaaba ñoom la defar ci société bi defar nit def ci ñoom yërmande yàlla xam nga loolu doo ko tëkkaleeg ay millions yi xew ci jamono yi Serigne Béthio ji waaye bu mu tax mukk nga dugal comparaison nel mbirum yàlla amul tànk ginnaaw kon lu ma bëgg a wax mooy lim feeñal ci résultat ci société boobu yi ma la wax muy société bi yërmande yàlla biy defar nit ñi di leen defal di sar afil di benn réplique ci biir loolu dama laa bëgg a yëgal ni lim feeñal musu ci am te yonent bi sallallahu alayhi wasallam day puukarewoo xeetam wi lu toll ni amee yërmande yàlla kon Serigne Béthio moom ñun niñ koy sante noonu la ko yonent bi sante noonu la ko Serigne bi sante noonu la ko Serigne Saliou di sante te Serigne Saliou wax na ko sama diggante yow santante la kookoo sowe addina waaye mission boobu moo dul jeex moo tax mu joxoon ñu Soxna Aïda Saliou mi xam nga am na foofu laay tëjee waaye daa am lu ma bëgg a wax yoo xam ne dama cee bëgg nit ñi yeewu ci gis nga ñun ñi ànd ak Soxna Aïda ci ndigalul Serigne Béthio mii mu def ko jëmmam ne su ma nee war rek moom ngeen war a gis ne ko yaay man may yow te jàpp ci yow ay dëgg jàpp ci man képp koo ko def dana ma noppal tey ji ëllëg gënu jëm te dana def lu ma neex wax ko yëm ko wax lépp defoo waxoo loo def maa ko def loo wax maa ko wax bakkan nekku ci àddina nekku ci lépp Serigne Saliou woo te ko weddi Serigne Saliou nga weddi wóoloo ko ni mu ko wóoloo waajale ko ni mu ko waajale te universel dina ko wax ba yegsil ko fii ba def ko nii joxuñu ndigal noonu nu ànd ak moom ànd boobu yi nu dëggal ànd koog moom moo tax ma mën a waat ne jullit ak xan lan jàppal li ma lay wax waaye murid saadix lanu waaye ñun ay cantaakoon yu wér lanu laaj ma loolu nag laaj ma ko par benn dama ni xam nga léeg-léeg nga dégg ko ni waa Kër Ayda yi dootu nuy jullit nun ñii ñoo di jullit noonu ba kay loolu laa bëgg njëkke wax la yi nin doonee murid ñun ñii ñoo di cantaakoon xam nga l'islam man léeg-léeg damay jaxle léeg-léeg nga dégg ko ni jigéen nangam xam nga Soxna Aïda moom ki ko dencoon ñëpp ko xam mooy Serigne Béthio moom Serigne Saliou tegal loolu ne gaa ñi xam nga ku gën a bon ci kaw suuf Firawna dëgg la
daa bon ba Iblis mi nga xam ni moom équipe ñu bon moo ko jiite ndax moom alxuraan na ko wax kat moo ne ulaa'ika xisbu saytaani ala inna xisba saytaani humul xaasiroon kuréelu saytaane gi leen yàlla tuddee ñu bon ñëpp kon saytaane moo kon bu dee kuréelam bi la ko tuddee mooy chef de groupe bi moom saytaane moom li chef de groupe bu ñu bon moo xëy feeñu benn élément bu tudd Firawna ne ko waa grand Firawna ne ko ah non yow it père moom wooye grand père na ko wax de xam nga ki naan la grand nga ne ko père raw nga ko mu ne ko yaay sama grand de démb maa doon sa père nag waaye tey yaay sama grand mu ne ko lu tax mu ne ko parce que man société bon bi ma ubbi ak beew ak yàqu man mi ko ubbi woon sax yow dem nga ba man ma ci mu ne ko ah c'est-à-dire mu ne ko ndax man li may bon ba fii mu ne yàlla mi nu sàkk borom laa koy wooyee keroog bi ma génnee sax na ma faxruj minha fa innaka rajim wa inna alayka laxnatiya ila yawmi diin xaala damaa tontu ne ko rabbi fa ansirni ila yawmi yubxasuun yow sama borom kon Iblis ay wax de comme dàq nga ma may dund kon bañ a tee dee ndax ma mën a liggéey li ma bëgg a liggéey ci créer société ak mbon boobu yàlla ne ko dinaa la may nga dund waaye nag doo bañ a dee dana am ila yawmil waqtil ma'lum ci ngay dee ngay bokk na sax moom kenn rek koy def muy yàlla ak sëriñ bi te du ñaar déglu li ma la bëgg a wax pour wax la mbiri soxna la yemu ci de Iblis ne ko tayit nag li ma nar a def ci yàqal nit ñi ban bon man ci kattanam laa koy sukkandiku ndax man yëg naa ne mënuma moo tax dama ne ko fa bi hissatika la ughwiyannahum ajmahin illa ibadaka minhumul mukhlasin alxuraan la de dama ne ko ki sa tedd nga gi yow yàlla ki sa kattan ci lay sukkandiku bewloo jullit ñi réeral leen ci yoonu yàlla lu dul ñi nga teg loxo boo ndax koo teg loxo mënulu ma ko dara xoolal mi ngi koy bàyyi xel ba naan ko lu dul ñi nga teg loxo illa ibadaka lu dul sa jaam ñi nga xam ne minhumul mukhlasin yaa leen sellalal sa bopp ñoo ngi ne du ma ci man dara kon mi ngi bàyyi xel yàlla ba it ni ku yàlla teg loxo sax mënulu ko dara kooku ba tey tawhiid tama nga fa de xam moo tax Iblis sax li ko rey bëriwut moo tax nun ñi war na noo sant xam nga lu rey Iblis ñàkk a nangu dogal moo tax seen beccu moo ne ma woon soo naay de mii ay dogal la dox sama digg ak moom te dama seen sall ma ne ko cuur mu ne ma li gën a jafe ci àddina mooy nanguy dogal dañ noo dimbali de ànd gii nu ànd ak moom nimbalul sëriñ beccu la ci nun ndax ay dogal la Iblis moo tax mu ne ko yow yaay sama gara yow nag mu ne ko mu ne ko li gën a garaaw waxuma la sax wooyee yàlla waaye yaa xëy ne maa yàlla mu mag mi waaw ana rabbukumul a'laa Firawna ko wax yàlla sax nee na boolug Firawna soof na ma soofin woo xam ni bi ma ko rayee sax yaram wi du yàqu Firawna ba fii may waxee yow yaram wi yàquwut boo demee Égypte gis ko suñu borom ne dama ko bëgg a def extension bon ba ku naratee bon boo xoolee Firawna xam ne bon mëtt a def fal yawma nunajjiika bi badanika li takuuna liman xalfaka aaya wa inna kasiran min annaasi an ayatina la xaafiluun kon kooku xam nga moom borom gi yàllaa ko walide moom mere gi ko yàlla mere it da koo walide dem na ma ne ko sax fa aqasahu llahu nakaala laaxirati wa luula inna fi dalika la hibratan liman yaxsa yow sax duma la xaari alaxira fii laa lay tàmbalee duma jëm ëllëg Ibn Abbas nee na ñaari duma lay am fii ak ëllëg kon kooku ni ko yàlla jëpp yi xanaa métti na de waaw kooku nag la yàlla dogal mu am soxna déglul li ma lay wax te lii ma lay wax du waxi gaa yi de alxuraan la soxna sa tudd Asiyatu soxna soosi ki gën a bon ci àddina mooy borom këram mu nekk ci biiru ronam gëm yàlla pas-pasam wér muy jaamu yàlla dëggal diggam ak yàlla ba yàlla xëy na ko yow Asiyatu mbooleem ku am tombub ngëm muy góor muy jigéen muy yonent muy wàlli yo ku mën a doon def naa la exemple ci seen kanam yow képp ku la roy jariñu yow képp ku jël ci yow exemple jariñu sama digga yow te kooka fu mu amee loolu ci ron kër gu tudd Firawna mi gën a bon ci way bon ñi alxuraan ko wax wa daraballaahu masalan lillazina amanu imraata Firawna is qaalat rabbi ibni lii indaka baytan fil janna wa najjini min Firawna wa hamalihi wa najjini min alqawmi salimin yàlla nee na kër ga ma ko waajale sax mooy kër fa man fa borom ngërëm yi dëkk la Asiyatu yi dëkk ndax yàlla waxut dama ko tabaxal àjjana dani indaka baytan fan noonu lañ ko wutal kër waaye léegi ma laaj leen loolu xam nga amul ko koy weddi ndax lislaam la te ci kër Firawna la xewe waaw bu yàlla mënee defal soxna soos yi ci biir kër gu tudd Firawna mi gën a bon ci ñëpp waaw ana soxna soo xam ne moom borom këram Seex Béthio la moom Serigne Saliou dib jullit
dib murit di taalibe Serigne Saliou dib seexam Serigne Saliou def ko jëmmam soxna Aida Saliou dib murit dib julit dib cantaakoon nekk ci ronam di soxnaam tekka dib taalibe yeew ndigam am pësie ay dogal ñoom mu def ko nii ñu wërta am te d'accord nañ ci asiyatu mu war fa am asiyatu ma nekk kër Firaaw nee nañ war na fa am moom xamul l'islam nga naan ñàkk nangu dogal bala ngaa waxoon ñàkk nangu dogal sax nag l'islam laa lay wax lañ njëkk a réere xam nga ku ma gën a rey waa kër Soxna Aida du ñuy murit ma ne kon de xam naa ni ak murit daa am léegi keneen ku koy jàngale ku bokkut ak Sëriñ Tuubaa mi ko fendi woon waaw loolooy mën a am kat ñun daal bu ñàkki dooni murit xam nga lu koy dëggal keneen di jàngale ak murit ku dul Sëriñ Tuubaa mi ko fendi woon bu boobaa de mën na noo génn ci liste bi waaye su fekkee ni Sëriñ Tuubaa mi fendi woon ak murit doon ko jàngale ba tey ca lam ko jàngale woon lam koy jànge ñun ñii ñooy saadix yi laaj ma lu tax laaj naa leen kuy baabul muridiina du Cheikh Ibra Fall ma diggan Demba Sëriñ Tuubaa nee na koo bugg taalibe ci moom nga xoree ndax taalibe ci moom laa ko def muy jëm mu jàngale ko moo tax 39 njëkk na koo jébbalu waaye bi muy jébbalu si malaaka yi dañ naan ku fa njëkk gën mu ne waaw xanaa kon kenn demagul ku fa njëkk gën ndax ku fa njëkk gën day mel ne kenn entré gul ndekete aha kay am nañu entré waaye njëkk gul ndax lañ fay njëkkee lan ñëwul ndax ak taalibe newut ci téere ñoo ñakat ay ponkal lanu ñoo jeexal téere yi waaye taalibe newut ci téere waxaytu hilman laa tura fil kutubi bal jaani mimman xamaani biktubi Sëñ Tuubaa nee na yàlla moo ma jox ay xam-xam yu nekkul ci benn feggu moom la wàccaale ci àddina ca biir xam-xam yooyu ci la taalibe ne ku ma ko solut mu wane ko du ngeen ko mën a jàng moo tax moo waajal Cheikh Ibra Fall ngir jàngale ci taalibe xam nga Baabul Muridiina ko noonu la toll am déet déglu leen li ma leen di wax nag dem leen ca Minanul Baaxil Xadiim ku ko bind Serigne Bassirou moom Serigne Touba bàyyi sunu xalifa bu baax bi Cheikh Amadou Mountakha yàlla na fi yàgg ci wér xam nga kon sin loolu moom daa am référence du ma naan la bàyyi diwa ko wax mi ngi ci Minanul Baaxil Xadiim Serigne Bassirou mooy nettali jébbalu Cheikh Ibra ak Serigne Touba daan ne bi Cheikh Ibra Fall yegsee ba xamal ko ne ko yegg ci yàlla mooy sama yitte ba sin bi natt ko ne ko bu ma xamoon yàlla doo ma fi fekk mu ne ko ay tànkam laa topp ba mu dugg ci yow daa am lu fa Serigne Bassirou nettali lu rëy xam nga lu mu ko wax Serigne Touba bi mu ko laajee ba noppi Cheikh Ibra ne ko man daal li ma lay yëgal mooy ki may seet bëgg koo jébbal sama bopp pour ma yeggale ma ci yàlla su ma wàccoon ñu ne ma fekkuma ko ci àddina ma laajte ne ana bàmmeelam ñu ne ma fii lañ ko denc kon bàmmeel ba dana ma doy ma toog fa di fa muritu ba li ma bëgg sama digga yàlla ma am ko nel benn Sëñ Tuubaa ne ko kon day nuroo nañ ko séef ndax man rasulullah mi ma doon liggéeyal su ma wàccoon ci àddina te fekkuma ko fi ñu ne ma asamaan si yee ko daan tiim asamaan si doy na ma di ko ci liggéeyal ba am li ma bëgg sama digg ak moom neel ñaar jàppal ñaar yii nag Cheikh Ibra Fall nee na bu fekkutoon Sëñ Tuubaa bàmmeel bi ci lay jébbalu am li mu bëgg ma laaj leen ki jàngale taalibe de moom nee na mën naa def bàmmeelu sëriñam waa topp bàmmeel ak topp jigéen bu gën a garaaw pour ma wax la ne murit gi sax xameetulu ak murit principe murit du ay forme principe la xam nga li Cheikh Ibra jàngale foofu mbir mi du mbiri forme mbirum principe la ndax xoolal soxna Aida Sall mi nga topp muy jigéen man nga koo siyaare da lay digal ngay def da nga koy gis mu di la gis da nga koy woo di ko jot boo bëggee jëfi cofeel xam nga nooy def ba jot ci ndigal yi xam nga nooy def ba jot ci waaye ma laaj leen bàmmeel ku ko bëgg a jox addiya nooy def xanaa da ngay gas suul ca waaye ndax bàmmeel dana digle ndax bàmmeel dana tere moo jëfi cofeel nees koy joxe bàmmeel te Cheikh Ibra nee na yooyu yëpp du gàllankooram ci mën a amuk taalibe ci bàmmeel bi rek kon de maam Cheikh Ibra amul beneen problème kon bu ñun day lii nu def moom du jafe-jafeem comme moom bàmmeel mën na cee régler taalibe gi ba murit gi xew waaye loolu ñu ngi koy jàng waa est-ce que jàngee nañ ci dara da ngaa defe ni Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra danañ wax ay baat di ko sànni tànnuñu ko ban dugalee baat yooyu ki seenub daje te mënoon na faa bañ a dugg ñoom dugguñ ciy détail nag amuñ jot baat yooyu daa am lu mu ne jàngal ci mission bi ñu seq ñoom ñaar waaye Cheikh Ibra sax day foofu moo xaw a tane Sëñ Tuubaa laaj ma lu tax ku asamaan di sëb sëriñ xam nga baa mee sax da nga ko laal léeg-léeg nga maasale bind Muhammadu léeg-léeg bu la neexee suuf si woo ko tooyal da nga ci jot waaye asamaan di sëb sëriñ tane nga du yàq dara ci li nga war a am ñun ñi am Soxna Aida moo tax xoolal te ñaar ñooyu waxumañ gaa yi de dama ne Sëñ Tuubaa mi fi indi yoon wi ak Cheikh Ibra mi mu ko jàngalee ñooy waxtaan ci hectare bi
xam nga ki ñëw naan ne yéen jigéen ngeen topp mais kooku lim tardé dafa bari pour ma wax la nit ñi da ngay defee ni xam nan waaye ndekete xammee wunu asamaan loo ko fonk nit a ko gën xam nga jigéen nit la waaye yooyu yëpp loo fay déggee mooy nekkete Seex Ibra ak Sëñ Tuubaa nit ñi jàngal ni nekkete topp nu bàmbeel ñoom topp nu asamaan topp nu nit mbirum yàlla la ñuy topp moo mën a làqu ci forme bu ko neex ba mën a jël sax forme bu dundul ndax man ni wan na nu ne mën naa jël ba jël forme bàmmeel te du ko yàq mën naa jël ba jël forme asamaan te du ko yàq waaw kooku nan la tëlee jël forme nit bam naan góor ak jigéen moo tax nun ñii la Sëñ Béthio yóbbu foofu mooy lam waxoon Sëriñ Saliou bu gaañu yeewoo buñ seen sunu pënd ñun lan seenu sunu pënd ci taalibe ci mbirum Sëriñ Tuubaa ndax kaay wax la de koo gis taalibe bi Sëriñ Tuubaa bu dëggal doo nga la bëgg a doon waaye nag ndimbal la kenn ku nekk fan lay sànni ndax ñi am gàllankooru topp mbirum Sëriñ Tuubaa ci jigéen ñooñu moom bu doon bàmmeel duñ bokk bu doon asamaan duñ bokk waaye lu si nablaat waxoon Sëriñ Tuubaa nee na li may def ci nit ban topp ko su ma ko defee ci garab ñu toog fa dootu ñu fa jug xam nga Sëriñ Tuubaa kon saxal na ne dana am ñu fa toog ku am gàllankoor topp jigéen moom bu defoon garab gu yow doo fa toog kon dëggal ci ni kon yow bu mbir mi feeñoon ci garab doo doon saarix kon nun ñii bu doon examen la Sëriñ Béthio dimbalee nañu ñu admet ci ne Sëriñ Tuubaa bu ko defoon garab ñu toog fa dama laa bëgg wax ndimbal leen am ci kii nu boole xanaa xamoo Soxna Aida mi dañ ko amee lu kent suñu digganteeg Sëriñ Béthio ndax Soxna Aida mi Sëriñ Béthio dañu cee dimbalee wan nu ne nangul nanu sunu taalibe bi waaw dama lay wax xam ne woon na ko ñi gën ci sama mbooloo mi daa lay taqaleel ñun ñi kan moo ci mënoon a xam ne ci ñi gën nga bokk moom mii tax nu xam ko moom ñu ngi koy sant moo tax nu xam ko rek yaa ngi dégg li ma lay wax moo tax léeg-léeg nga gis nit ñi defe ni waaye xàmmi wunu te yooyu ay jafe-jafe la yoo xam ni yu mat a ràññet li nit ñi la universel wax na ko Sëñ Tuubaa kenn ku ci ne kay sa buntu ca moom li ngay jaruñ ci Sëñ Tuubaa ci moom lay jaar nit du lijjanti kilifaam xam nga noo koy xamee Sëñ Tuubaa moom mooy central bi ñëpp ci moom lañ jëm si Sëñ Abdoulaye nee na yaakaar yi kenn weesuwut Sëñ Tuubaa lu mu bërëgu ci Sëñ Tuubaa lay yem kon ka nekk ca Seex Ibra Sëñ Tuubaa la yaakaar ka nekk Sëñ Mandumbe Sëñ Tuubaa la yaakaar waa Kër Sax Isa ci Sëñ Tuubaa lañ jëm Seex Ibra Faati ci Sëñ Tuubaa lañ jëm ñëpp ci Sëñ Tuubaa lañ jëm si waaye tey jii boo jébbali woon ci maam Seex Ibra di Baay Faal ne sama Baay Faal la dama koy doxee doxinu waa kër Sëñ Mbàkke Buso sa taalibe bi yàqu déggoo li ma wax de te ñoom ñaar bokk Sëñ Tuubaa ji de ndax xam nga lu tax sa taalibe bi yàqu saw doxin day di nga sab sëriñ te ko di nga sab sëriñ sa taalibe bi yàqu ndax watar ko liñ tëradim mutlaqan waraw bi baatinin alayhi fi ma xadrawo sab sëriñ julli wut wóorul nga dem ne ci këram gi di jàpp ko jullee ko sëgg di ngat ko la di ngat daa am wax di ngat daa am jëf te ñoom ñaar bokk Sëñ Tuubaa gi kon luy lijjanti mbir mi mooy kii sa buntu ki Sëñ Tuubaa mooy sa xibla lii ma lay wax mooy yoon wi ñun boo gisee ñun dëgër bopp ci la nekk dañ ñoo dimbalee yoon wi yoon la ne Sëñ Tuubaa moo dul dox ci détail barke Sëñ Tuubaa gis nga nun buñ dëggalu suñ digganteeg Soxna Aida mi dañuy sooy duñ am dara dañuy perte xam nga lu tax Sëñ Tuubaa ci anguro lay dox waaye yéen tamit Sëñ Ablaat lu mu nettali woon buñ tollee yowmal xiyaam bu yàlla lijjanti mbir ya day tudd yonent par yonent bi ne lijjanti xarnoom alxuraan na ko wax kat wa yawma nabxasu min kulli ummatin shahidan wajjahnaa bika ala haulaai shahida yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim bu yonent ya jeexee dañu woo borom jamono yi Sëñ Ablaat dee na ku jug lijjanti yàlla da nga yaakaar ne danaan ana Tijaani yàlla amul googu jot yow it ana Cheikh Tidiane lay wax Cheikh Ahmada Tidiane mu mag ma Cheikh naan maa ngi nii mu ko régleel Tidiane mu réglé leen yàlla du la Xaadir yi ana Cheikh Abdou Xaadir lay wax Cheikh Abdou Xaadir listu Xaadir yi moo koy réglé comme validé te nga bokk ca mu réglé sa mbir toog ñu ni Cheikh Abou Hassan Saasulu yi anamu Sëñ Ablaat moo ne suñuy wax ba tudd Serigne Touba nee na avant muy jug gaayam yi ñooy jug par kenn di réglé
di réglé kayam sam lay digal nag soo ko deful sa taalibe yàqu nun nag Sëñ Saaliw moo ne dee leen diglu kii déggal ko ak topp ko sama ndimbal la sama noflaay la kooku nu digal ànd ak moom nun kat wax nañ fi waxi màggal gi léegi ay millions lañ ciy def ku tudd màggal gi sa xel dem ci cantaakoo ni nag nga may junni nag lañ ciy def Sëñ Saaliw musu fee woo kenn ne la am sa jëf ci màggal gi amu fi sëñ Béthio la ni waxal sa taalibe yi nan fonk màggalu Sëñ Tuubaa gi ñun bi ni Sëñ Saaliw bëggee jariñ ci màggal gi sax dani Sëñ Béthio digal ko sa taalibe yi gàmmu gi ñëpp bokk ndax ku ne Rasul lay wax mindee fi di dani ko waxal sa taalibe yi nanu fonk gàmmu gi waaw xasaa yi di Sëñ Tuubaa bi ne pour ñëpp nag bam nu ci bëggee jariñ la ciy sunub cër dani Sëñ Béthio waxal sa taalibe yi nanu fonk xasaa yi di Sëñ Tuubaa yi Sëñ Béthio ne ma dolli ci 17 avril mii nu fi dajale ndax bu du woon ak moom du ngeen ma am ba ma am ko mu may jox ndigal ma leen di jottali waaye diglu leen loolu kon loo cay déggee kon nun lun am ci yoon wi ndigalu Sëñ Béthio nu ko may fii ñu bari ci nun dem nañ fi xel ko Sëñ Saaliw dina woo ne leen kaay leen dem amu fii Sëñ Béthio lu ko digal rek mu digal nu ko tabax daara yeeg ngërëm luñ am ci Sëriñ Saaliw Sëñ Saaliw Sëñ Béthio lu ko digal mu digal nu ko ndigal la nu dem loo woon xel ko nekk loonu ci màggal gi ak gàmmu gi xasaayid yi maa ngi la yëgal ndigal loolu moo na boole Soxna Aida Saliou bii moo tax mu wóor nu ne ndigal ndigal njariñ luñ jëlee ci ndigalul màggal gi jële ko ci xasida yi te xam ko ak yéen xamti koon ëpp ko jële ko ci liggéeyi Sëriñ Saaliw yi te xam njariñ la lañ xamti koon ëpp ko wóor na ne njariñ loolee lu ko romb la ñuy jële ci ànd gi naan dëkk yi waaw yooyu dafa bëgg nit ñi xam ko ñun dañu réer fii bin présenté gaañ ñi kenn ku nekk fi mu toll ak fi mu nekk ci njàng mi ak licence yi mu am war ngaa xam ne kii du koo nag am déet kon ay dof toogunu fi mbooloo mu toll nii sax ku leen bëgg a def dof war ngaa poser question est-ce que du yaay def ndax ñu toll nii mënuñoo am na noo defal la am déet moo tax nit ñi dañoo war a teewlu waaw defe nga ni yoonu Sëñ Tuubaa wi li ci gën a rëy mooy bisam bii Sëñ Saaliw neen màggal gi ku ci raw yaa raw waaw nan ngay ñàkke doon ku nu wàlli de ba noppi man ci màggal gi Soxna Aida Saliou bi daal wax bàyyiwuma kenn góor ak jigéen kee man ci màggal wax ma ko def juróom-ñaari junni nag wax ma ko Soxna Aida Saliou ko def waaw Sëñ Tuubaa comme nangulu nooy ma ne ci bisam bi man ci yoon wi waaw te nangulu la lii ma lay wax moo tax daa am yoo xam ne mënta teewlu man dama bëgg mu jege mënta ne loolu ab cër la xanaa xamoo ne màggal du bëgg cee def ci Sëñ Béthio boo gisee moo man ci màggal gi te du milliardaire fi ne Sëñ Béthio du milliardaire bi moo man milliardaire yi sàkk leen waaye dencut ay milliards bi te moo man ci màggal gi lu tax milliardaire yi mënuñu ko xanaa nag yi jërum xaalis rek màggal du mbiri xaalis ab cër la cër ba ku ko Sëñ Tuubaa joxul mënoo ko ak loo bari xaalis moo tax mu ne ko def naa sama màggal muy sa màggal Sëñ Béthio gestu na ko Soxna Aida mu ne ko cuur mu ne ko def naa sama màggal muy sa màggal cuur Sëriñ Saaliw moo ne Sëñ Béthio def naa sama màggal muy sa màggal waaw loolu laa wax di déet Sëñ Béthio dolliwaat ci ne Soxna Aida def naa sama màggal muy sa màggal kon cër boobu faaw day firiku moo waral li xew-xew di xasaayiti Sëñ Tuubaa yi kan mooy werante ni mbirum Sëñ Tuubaa la du ak tappale bari panaak bari pexe ci yam fexe ba am résultat ci xasida yi te Sëñ Tuubaa wari déwu la mënta ne ndax xasida du àllali sëñ bi di jëfi sëñ bi daa bokk ci jëmmi sëriñ bi ndax ay waxam la kenn ku ne say wax daa bokk ci yow waaye kuréel gii bi ñu jógee jàng soxna yi ni ñuy jànge góor ñi ak jigéen ñi ñooñee kun yaakaar àdduna ak alaaxira nga def ko ci ñoom yow dama ni ku la génn ci kookee xamu ko fu Sëñ Béthio bàyyi woon njàng mi Soxna Aida yóbbu na fu ko raw Soxna Aida Sëñ Béthio dana ko yaay man may yow waa bokk koo waxoon ba napp te mbirum sëñ bi amul tànk ginnaaw ndax madda ilaya madadan lii yuxlidu fatabati nafsu bu fekkoon ni da ko wax ba napp te vraiment lu Sëñ Béthio doon def fukk mu ciy def 5 du tey mu gëm ko rek di ndax weddi sëb sëriñ moom doo ko man waaye jaaxle dong nga ciy boole di waaye demee wut noonu kii te billaay Sëñ Béthio moo garaw xam nga lu tax moo garaw yéen xam ngeen ni Sëñ Béthio ñi jébbalu ci moom ñëpp mu digal leen naan ak Soxna Aida man yàlla dogal na de du ñëpp ko defee nii nu ko defee de kan xam du ñëpp waaw ba noppi nag Soxna Aida bi ñëpp ànd ak Sëñ Béthio li Sëñ Béthio doon def muy def lu ko raw dégg xalaatal li ma la wax déggoo ma de ba tey de dama ne bi ñëpp doonee benn yaakaar kenn muy def li muy def te li muy def moom ku ko mën a doon da nga ko war a yóbbu ci kanam mu digle ni kii laa joxañ bu ma nee war na ngeen ko gis
waaye am ñum dimbalee gis gi am ñum ko dimbalee wul nga xam ne ñëpp du ñoo def gis gi mu sukkandiku ci ñi ko def di defee ci moom lu raw lim doon def bi ñëpp dajee ci moom waaw loolu bu la jàngalul ne mooy dëgg-dëgg moom mais yow looy xaarati pour mu jàngal la nag xot te waxoon nag ko de dana ko feeyi mooy wane mbir mi yow bul coobati daa asi kii dafa si de engagement lay jël xam na fi mu jëm daa man lambatuwut jéemut bul geestu la ko wax yow daal bul geestu bul tontu wéy rek ndax dana leer nañ sama waa ji dama lay wax de nanu wóolu seen mbéccu mi dafa man lim doon moo tax gis nga nun boo gisee fu nu mën a toog ak fu nu mën a ne amul complexe di wax ni ñun ñooy waa kër Soxna Aïda Saliou mi xam lu tax da di sakk ci nun waxuma ndigale de kii day sakk ci nun di mbég waaye di ndam ci nun ndax day kilifa gu mat kilifa sang dëgg ngi nii waaw koo xam ni du wax luñ koy xeebe du ko def du ko digle kuy wax lu ñaaw loo mën a wax ba géej riir du ko tontu kuy aw ñoñam danaan la boo déggoon ku tudd sama tur tekke lu ñaaw jàppal ni maneen lay wax waaye du seenum Soxna Aïda ba nag bàyyee dara ma ñëpp maanu ci deru ñëpp njariñam mu siq ko ñëpp ba noppi ne meeg kookee ca la sang yam ku mën a jéggal nit ñi seenu tooñ daal tey bokk ak ñoom sa njariñ ku la gën amut kii amut morom seen becc moo na ko sagale na da koo waajal de melal ko nii mu mel ñun ñii ñëpp ku ci nekk daa dëgëralaat sa ngëm daa dolli sa pas-pas waxumal dara waaye personnalité bi sax lu riir mi bari dégg ji moo tax ñu naan ay góor ki jigéen kii lim attan di ko yanu na dégg te du yëngu loolu téeméeri junni góor ba la ko tegoon nu tas barke Sëriñ Bamba coowal réew mi ma wax ma noppi la man gars yi kun xëy ci yow ci réseaux sociaux yi benn bis kap nga daan xam nga ni ngeen di xamee ne kii amul morom mooy day bari sax ku jug xolam jëmmi boppam moo yëg dëgg gi mu jug seere ci lu baax waaye bu gars yi gontoo ci moom képp mu demaat tuub waa kii ne fi mu ne rek moom yëngu wut gaa ngi dégg na dégg yor lim yor dara yàquwut war nga xam ni kii amul morom de Rijaalu Laay Soxna Aïda borom leer ye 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 Rijaalu Laay Soxna Aïda borom leer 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 baña mooy borom leer seen xaarim seen man de xam naa dama doon sof rek ci kàddu universel Konaté yi ndax sama xol a sedd waaye man moo tax dama suñ xol a sedd universel big nanu li ma koy moo tax li ma koy daanele mooy gis nga seen becco Rijaalu Laay gii nga way seen becco lépp da koo waajal gars yi nun seen becc daa yàgg a communiquer ak nun waaye xam nga moom ay waxam da nga ko dul mën a gaaw a dégg su la dimbaliwut ñaata yoon lan toog ak moom ñaata yoon mu ni wax ni yéen ñii di sama taalibe yi ngërëm lii ma leen defal yéen day duma nangu mukk ngeen di nërëm nërëm yi fu ko matut yéen de duma leen sànni mukk
yéen di bala ma fay jógee ñu ne am naa leen teg ci loxo yu wóor loolu ñaata yoon la ko wax xam nga ñun ñëpp ko mën a seere baatu bala ma fay jógee naa leen teg ci loxo yu wóor xam nga loolu yàgg nañu ko wax waaye xam nga lu gën a garaaw jàppal li ma lay wax arab xam nga loxo nu mu koy waxe yeddu waaye laaj ma jamhu bi mooy ay loxo xam nga benn loxo rek mooy yeddu soo boolee ñaar yi ayda mooy firi ay loxo suñ dee ne bala ma fay jógee teg leen ci loxo yu wóor waaw inna lasina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha yaddullahi yaddu pil singulier la waaye fawqa ay diihim ayda googu mooy jamhu bi mooy pluriel déglu xam nga lu mu ci dolli ayda ngi maani waaw moom xam nañ ko waaye lu ci andi ayda ngi dinaa leen teg ci loxo yu wóor ayda ngi mooy loxo yaa ngi maani wuy ma yaddullahi boobu ñaari firi rek la am li gën a garaaw mooy xolamaa wu mufassiroon yi ñi nga xam ne amul xam-xamu mahrifa ñoom duñ ko firee loxo bi yàlla xam lu ñu wax dañ ne baat bi kat loxo lay firi waaye boo waxee loxo bi yàlla da ngaa mel ne da ngaa jëmmal yàlla ci forme te ñoom xamul yàlla ju feeñ ci forme mooy ñi nga xam ne xamuñ tasawuf xam nga ñoom kon danañ am firi mun ko abbal loolu la ñu tudd istihaara waaye laaj ma liñ ko abbal lan la kattanu ko yàlla ak coobareem mu gën a tee firiku ndax mooy dëggi-dëggi man te moom lam doon dëgg-dëgg mooy coobare Serigne Saliou Dia looloo doole ja nag a birib jàngoo nga xam ne foo ko jaar boo nee loxo ya mooma boo nee kattan ga nag faf mu gën a leer ndax xam nga lu tax Aïda soxna Aïda Diallo ñu ne amu ne potentialité la potentialité mooy man ya doole ja kattan gën a bu su ma nee war moom la di ko moo tax ñun soo yéenu de kii danoo waajal te dimbali nu moo tax kii soxna Aïda mii luñ ko gën a fonk doyut luñ ko gën a jàpp doyut luñ gën a dëggal suñu diggante ak moom doyut barke Serigne Touba te kenn ko ne ci noonu wan na la ko ci saw doxin ak sa taalibe bi yokkal na la sa ngor yokkal na la sa taalibe bi yokkal na la sa cofeel sa pëstéef dolli ko na say xéewal gën naa yokk gën naa gaaw gën naa neex gaañi diggante bi Sëñ Béthio làqoog léegi matagul ñetti at te diggante boobu li muy gàtt gàtt sëriñ bi man loo nañu ci kenn ko ne ci noonu loo daan def ci màggal ya nga ànd ak Sëñ Béthio yëpp bu doon benn la yaa ngi def ñaari ba ñett yi kon gaaw na te neex na yàlla na fi yàgg te wér din na ma di